gars yi di ko dagg di ko tiktok nañ xool li ci sëñ Tuubaa wax yabna lazi min umri qad baqiya fi sukri wa shukri insha rabbiya kon ñu jox kii nodd insha allahu taala luñ ci amaat bi waxtu rek continué ko soob suñu borom mu ne weeru koor yow suñ borom yaa ma dimbale ci barke weeru koor nasartani fa innaka al nasir bashartani mahawta aybiya innaka al basir yaa ma dimbale yaa far samay sikk ndax yaa aji gis yi samadu xat awsaltani fi ramadan maa rumtu minka qablahu bil fayadaan kon xoolal li tax ñu indi la loola ci njëlbeenu wax ji mooy nga xam weeru koor li mën a apporter jullit bi nga xam ne nangu na cee taxaw digganteem ak boromam lii ma la wax lépp nag muy ay may yu rëy sëñ Tuubaa mu ngi ko amee ci weeru koor la ko amee kon yow jullit bi xamal ne sëñ Bay Jaxate nee na lu nit rëyu cërit du tax mu yóbbaale kat cërub nit loo bëggit ba ko fa kon nag kenn ku nekk na góorgóorlu pour mën a jot bu baax li nga xam ne moo nekk ab cërëm waaw ñu nekk ci guddi boo xam ne waroon nañoo teel a waxtaan lool ndax préparé woon naa ay ñaan yu bëri yoo xam ne yeneen ci bi da cee joxe ay garantie ngeen yi ci jullit bi am waaye du ñàkk yuñ ci lim ndax déwén bu ko jàpp ba déwén tey fekkee ko jàmm mën na laa jëriñ bokk na ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nee na guddig laylatul xadri ku ci wax laa ilaha illa allah muhammad rasulullah ñetti yoon laa ilaha illa allah muhammad rasulullah ñetti yoon nee na bu njëkk bi yàlla da ciy far say bàkkaar nga set wecc ñaareel bi yàlla dana ciy jëmbatal garab boo xam ne bu amoon waay bi mën gawar yor fasu suur déparé ci catu kër gii dana dawal téeméeri at dëkk jot fi kër nga yem te dana koy jëmbatal ca biir àjjana yemul foofu nee na dañ lay tabaxal kër ca jannatul xuldi mbokk yi loolu jàkka sàgganee de ku ko mën rek dafa wax laa ilaha illa allah muhammad rasulullah hadis la mu wér boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko wax ñetti yoon bokk na ci li tax laylatul xadri wàcc Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba suñ borom wàcce aaya bi nga xam ne moo tàgg Yonent bi am na ñoo xam ne dañuy juum naan Yonent bi al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu lakum ni'mati wa raditu l-islaama diinan yooyu noonu moo tàggee ni déedéet Yonent bi mu commencé xam ne mission jeex na mooy keroog ba ko suñ borom ne fattaqu yawman turja'uuna fiihi ila Allah ragal leen bés bi ngeen di dellu ci seen borom Yonent ba xam ne kon waa jot na Ababacar keroog la jooy Yonent bi moom moo tax bi nga ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wàcc na liggéey Ababacar jooyut keroog la jooy moom la muy jooy xam ne kii moom mission jeex na nees tuut ñu teg ci ay weer Yonent bi dem hajjatul widaa al yawma akmaltu daal di wàcc Yonent bi ba mu delloo Medina la daal di wàcc liggéey tere doon ëwal di kon Yonent bi di xalaat man su ma demee xéewal gi ni ma toll man ak doon xéewal ci xeet bi ana lan mooy am lu toll noonu wala lu ko jege ci sama xeet bi su ma demee ana lan mooy sauver sama xeet mu toog di ko xalaat suñu borom daal di yebal Jibril mu nettali Yonent bi benn jaam bu ñu doon wax Samhun bokkoon ci bani Israil xam nga jamono jooju balaa ñu laa tuddee jaamukat bi yàlla abid day fekk nga jaamu yàlla alfu sahrin yoo xam ne ñu bëri ci ñu la xam seede nañ ne mosoo cee mooy yàlla mosoo cee faat waxtu mosoo cee def dara lu yàlla di tere ñu doog laa tuddee abid alfu sahrin mu nekk junney weer yooyu boo ko partagé day nekk juróom-ñetti fukki at ak ñett ak ñeenti weer mooy alfu sahrin boo ko séddalee par 12 léegi Yonent bi muy xalaat loolu Seydina Jibril ñëw di ko nettali Samhun benn jaam la woon boo xam ne xareel na yàlla junney weer yooyu mosut yor fetel mosut yor jaasi bi ko aal bi dikkalee dafa fakastale ci kaw benn yaxu géléem bi mu fakastaloo ci yax bi mu jël ko ne lii doy na ma sama diggante ak yàlla ngaan naa yàlla daal di ko cay defal loolu keroog ci bés boobu
wala samun gëj a lekk lu nit togg saa yu xiifee yàlla dafay def mu mel ni yax bi tey lañ ko doog a jëlee te jëm bàyyeekoo defal ko ci dawal ba mu fees mu wàññi ko daal di lekk ba suur naan su ko muucoo ci pax mi daal di naan ba mandi mu continuer di xeexal yàlla ginnaaw weer yi mu noppaluwul yàlla di ko ci yoon bu rëy Jibril ñëw di ko nettali ki nga xam ne si ni moo nekk waaye xoolal Samud moomu lim liggéey yàlla yëpp ak daraja yi mu am yëpp soxnaa ma ko fexeel ba ay noonam rey ko soxnaa keroog ba mu ko waxee secret ci soxna sa la noon ya jaar moo tax seytaane mi ñuy wax seytaane pexem amul doole pexem jigéen ëpp doole alquran loolu la wax inna kayda kunna azimun pexem jigéen la am doole wala inna kayda seytaane kaana daifa seytaane pexem lu néew kattan la moom seytaane fi mu toll nii boo ne a'uuzu billahi mina sheytaani rajim mu dem boo ne bisimilah mu fukki tànkam boo ne allahu akbar seytaane départ ne boo ne laa ilaha illallah jóge na ca jotaay ba kooku neex naa éliminé waaye nag dana dellusiwaat ci jàkka mooy jamono ji nga xam ne kii nodd mu ngi wax allahu akbar wala muy julli wala wax allahu akbar mu ne allahu kubar boo ne allahu akbar rek seytaane du gisiwaat na ndax kubar ci njabootam la bokk allahu akbar mu daal di dugaat naa kon te jàkka ji am naa ko place comme ñu ngi fay woo sama doom man bàyyam kay war naa mën a leen place moo tax ëllëg nit dana sikar ba dem ne yàlla man li ma doon tudd yàlla bëri na de fekk lay ak laax moo la yàqal sikar bi lay ak laax sikar bokkut lay bokkut laax mooy laay lay ne laa sikar bugg ko laa ilaha illallah sikar bugg ko laa ilaha illallah gis nga kanaan laa ilaha yow boo waxee lii fukki yoon rek da nga yëg ci sa bopp ne déparé nga fi nga toogoon am na koo yëg li may wax nag ku ko mos ci jotaay bi mën na ko yëg yàlla ne ko loola saxaaba yi di ko yéen nag xissa bi ak ñi ñu ko nettali ñëpp yonent yàlla ayuba jaamu na yàlla junay weer Zakaria mu nekkoon ni jaay Mariama def na ko ki nga xam ne moo nekk Zabaka def na ko ak ki nga xam ne moo nekk Ilyasa def na ko ñi nettali kenn mi di ko yéem fekk Jibril mu ngi yor suratul Qadr yi taxaw bi yonent bi yéemee saxaaba yi ba pare Jibril la ko waaye sa borom jox na la yow ak sa xeet lu gën dinnay weer yooyu ci la commencé na ko inna anzalnaahu fi laylatul qadri xanaa xama alquran ji ñu ngi ko wàccee ci guddi laylatul qadri jumlatan waahida fi samaa'i dunya doog koo nag jox Jibril par courrier mu koy wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu xew kon inna anzalnaahu fi laylatul qadri alquran ñu ngi ko wàccee ci guddi laylatul qadri mu la yéen ci wa ma adraaka ma laylatul qadri yow xamoo li ne ci laylatul qadri ndax lan fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim ci bés bu tey bii ci la suñ borom di bindee ñu war ko fekkee déwén yàlla nañ ci yàlla musal ci lay bindee ñi nga xam ne dañoo war a jëm déwén yàlla nañu ci yàlla boole ci lay bindee ñi war a seen wërsëg war a yokk ci lay bindee ñi war a am nag ci lay bindee ñi war a am soxna ci lay bindee ñi war a célibataire waat ba déwén ci lay bindee ñu war a dolli ay may ci lay bindee nangam ak nangam ba li war a am ci at mi jeex waaye sallallahu alayhi wa sallam nee na bisub laylatul qadr boo teewee màggal ko non seulement doo ci am bàkkaar yu sippeeku rek waaye dañ ci am yàlla bu ne woon dinaa la te kilo natt dana ko wàcc ba mu wàññi ba mu des gën waa liibar kilo natt mu wàññi ko ba mu des gën waa liibar loolu lu am solo la waaye sallallahu alayhi wa sallam nan la wax noonu la ñu màggalee guddi laylatul qadr mu ne imaanan wa ihtisaaban boo demee guddi laylatul qadr dangay doon koo xam ne ku yóbbaale si gëm la ne lii mën naa fi amee nangam ak nangam waaye nga doon ku dal ku yem ci li la tax a jóg ku respecté bërëb bi nga dem nga imaanan wa ihtisaaban ku gëm ne man bërëb bii tey ci la ñuy tëjee sama dossier ci la ñuy tijjiwaatee sama dossier léegi diggante bi war a tëjee sa dossier ñoo nga guddi laylatul qadr yi ñu war laa tëjal sa dossier ak jëf ju baax yaa ngi fo yaa ngi ree yaa ngi waxtaan yaa ngi déranger doomu aadama yi yaa ngi dugg sa nekk sikaroo defoo nangam bu ñuy naan noppil sax yow lañ koy wax léegi nag moment bi nga xam ne yaa ngi fo léegi temps bi nga xam ne moo nekkoon at mi jeex na
tëj nañ dossier boobu ñu tëjaale ne yow kat at mi yow foo nga ci mujj a def ñu bind la fokkat yàlla ko wax ci alquran de waaye su fekkee ne yow foo woo ci woon yaa ngi jaamu yàlla ñu tëjaale sa dossier at mi ne kii kat fin 2022 bi ci ni ma leen ko mën a waxee ngeen dégg ko moom jëf jabaax ji la mujj a def fekk nañ ko muy jàng xasidam wala mu ngi doon sikkar di tudd yàlla wala mu ngi doon jàng alquran mbokk yi noppi jublu penku rek moom moo ëpp tiyaaba julli gi nay ràkk noppi jàpp ba sedd noppi jublu penku di xalaat sa diggante ak sa borom moo ëpp tiyaaba julli gi nay ràkk sëñ Tuubaa moo ko wax ci Masaalikul Jinaan damay wax ne jamono jii tamit loolu da cee baax di indi ay dalil loo wax rek nga indi fi nga ko fekk kon loola nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la léegi tëjee nañ say dossier ci ne yow ku baax nga ñu war a tijjiwaat dossier bi nga xam ne moo nekk 2023 fekk la yaa ngi jàng alquran ñu tijjee ko ne kii kat at ren liñ ko njëkk a fekk muy def mu ngi doon jàng alquran mu ngi toll ci aaya sangam sangam mu ngi doon jàng xasida sangam mu ngi doon tudd turu yàlla sangam ñu tijjee la ko say dossier malaaka yi ñaanal la ndax fi mu toll nii tanazzalul malaa'ikatu ruuhu fiihaa bi-izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajri loolu li ko waral mooy malaaka yi dafa am ñu contesté woon ne suñu borom bu mu bind ay doomu aadama yu fiy tuur deret nu ko alquran ne ataj'alu fiihaa man yufsidu fiihaa wa yasfiku dimaa'aha wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqsidu laka yàlla ndax da nga fiy def koo xam ne ñoo xam ne ñuy tuur deret ñun ñu ngi lay sàbbal ñu ngi lay sant te ñu ngi sellal suñuy jëf suñu borom ne leen inni a'lamu maa laa ta'lamuun xam naa lu ngeen xamut léegi nag jataay yu rafet yi xeeti jaamu yàlla yi moom la suñu borom di delloo si malaaka yi ci kaw suuf ne dem leen ngeen ñaanal leen te ngeen xool sama jaam yi ngeen doon wax lan moo nekk seen jëf loolu nag nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la mooy nit ñi malaaka yi di jiitaroo fekk la ci benn melokaan boo xam ne melokaan bu rafet la mbokk yi daa bokk ci matu doomu aadama lépp lu la tax a jóg boo jógee dem fa bu fa def matadi daa bokk ci matu doomu aadama sàmm sa xëylu maanaam sa personnalité sa dignité dafa bokk ci matu doomu aadama doo dem ci mbooloo mukk ñu naan la sim wala cam wala yaa sopp daa bokk ci matu doomu aadama jullit bi xam li ko war ak li ko warut loolu daa bokk ci matu doomu aadama waaye foo dem rek dafa def loo xam ne defu fa kon yaa ngi indi xeeblu te yaa ngi wane matadi maanaam ci sa bopp par iyaazu billah yàlla musal kon mu mel ni laylatul xadri guddi la goo xam ne bu bëri coow la bu bëri coow fi mu toll nii murid bi gàtt xel mën na foog ne tiijaan yi fi ñu koy def baaxul tiijaan bu gàtt xel mën na jàpp ne murid fi ñu koy def baaxul ma profité it leeralaale am na ñoo xam ne ñu ngi jàpp ne sëñ Tuubaa moo bind ay lakkasu jàkkasu nag makkasu nag yooyee noonu nga xam ne sëñ Tuubaa nee nañ sëñ Tuubaa moo wax ne nañ fay dàkk laylatul xadri ndax nangam ak nangam ak nangam ak loolu sëñ Tuubaa bind ko te am nañ ci ay firnde yu leer loola ki ko bind mooy borom ngir mi ñuy wax Abu Hasan al-Zalzali moom moo ko bind moom ngay dégg naa ay tariqa Zalzali Abu Hasan al-Zalzali mu jiite tariqa boobu moom moo ko bind boo xoolee yoonu murid ci seen biiri jëf dafa am jëf yoo xam ne cosaan bi xaadiriya la am loo xam ne jëf bi cosaan bi zalzaliya la te lu mat a xam ne lu mat a ràññee la léeg-léeg ñu askan Sëñ Tuubaa ne moo wax nangam wax ko moo def nangam fekk defu ko waaye nag nit ku baax moo mel noonu léegi nag moom mu def kalaa ngiréem ndax nee na moom d'accord ci ñu wax ne laylatul xadri bés la buñ mën a xam ndax yàlla da koo nëbbu comme ni mu nëbbee salaatul wusta comme ni mu nëbbee jullit bi mu gërëm comme ni mu nëbbee heure bi muy nangu ñaan ci bésu àjjuma comme ni mu nëbbee li nga xam ne si ni moom moo nekk kañ lay dikkal àdduna loola loolu lépp nag bu ko jaam bi boolee kon dana mën a tënku ne bés yu mel noonu ci bésu alxames la ko yàlla di def ndax moo nekk sayyidul ayaam mu indi ay xalaatam ak ay tënkam ak loo xam ne mbaax la bu ko yàlla xamal ne laylatul xadri fii laa koy dàq man yéen ci la dafa ne taxawuha fi ayaamil awaaxira na ngeen ko dàq ci fukki fan yu mujj yi fi mu toll am na borom xam-xam yoo xam ne ëpp nañ fukk ak nangam nee nañ laylatul xadri nekkul ci weeru koor am na ñu ko def guddig nisfu Saabaan
am na ñu ko def guddi nisfu Saabaan waaye lu ëpp laa ngi géew ñoom dañ ne mu ngi ci biir weeru koor ndax sallallahu alayhi wa sallam loolu la waxoon moom. léegi ñenn ñi ne boo xoolee laylatul xadri ñetti yoon la ñëw ci saar bi boo ko calculé day doon ñaar fukki araf ak juróom-ñaar ñi ne kon ci guddi ñaar fukki araf ak juróom-ñaar la ñoom loolu lañ calculé. ñenn ñi ne lu mën a xew moom lu mën a xew moom bés bi nga xam ne comme juróom-ñaari fan fukki fan ak juróom-ñaar ñaar fukki fan ak juróom-ñaar diggante yooyu moom ku ko ci dàq da nga ko am ndax yàlla daa bëgg lu sama maanaam limu juróom-ñaar yàlla da koo bëgg ñu lim ne bés yi juróom-ñaar la li nga xam ne moo nekk kaso bi yu suba ba juróom-ñaari at la ñu lim ne yàlla waat na ci benn saar boo xam ne juróom-ñaari yoon la wàcc ay mbir yu bokkul muy wasam si wa duhaaha wal qamari izaa talaaha wa nahaari izaa jallaaha wa layli izaa yaxshaaha wa samaa'i wa maa banaaha wal ardi wa maa tahaaha wa nafsin wa maa sawaaha muy juróom-ñaar bu doog a wax alhamahaa fujurahaa ñenn ñe boo xoolee doomu aadama bu ajee bëtam juróom-ñaari tere mooy nekk fii juróom-ñaari tere ñu ne kon loolu it yàlla am na ñu ciy dindi am na ñu wax loolu waaye daal lu mën a xew ay wax la yoo xam ne ay mbir yu bëree la waaye li war jullit bi mooy di ko def ni ko sallallahu alayhi wa sallam daan defee gaa yu baax yi mooy bu weer yu xisee teru rek guddi gu nekk nga def ko guddi laylatul xadri guddi gu nekk nga def ko guddi laylatul xadri su ko defee rek danga ko nekk fanweeri fan yi moom ku ko def laylatul xadri moom da nga daj bés bi moom danga ko nekk waaye mu am ay ngëneel moom laylatul xadri yéen yàlla Muusaa daana suñu borom yow suñu borom man de ku la bëgg a jege laa mu ne ku ma bëgg a jege dangay fanaanee xool guddi laylatul xadri di ma jàmm mu ne kon yow suñu borom man ku